il fait chaud. Ah, ok, c'est bon? Bonjour. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y a des bonnes, y a des mauvaises, mais y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y a des bonnes, y a des mauvaises, mais y a des nouvelles pour vous. Toujours pas une goutte d'eau à Dakar. Pourtant à Grand Médine, 2000 personnes ont prié de raka. Si l'hivernage malgré tout ça n'arrive toujours pas, eh ben un mouton ne se mangera pas et Tabaski ne passera pas. Où sont passés les saltigués? Sont-ils fatigués? Guinepin ou mini-jupe, qui doit-on lapider? De quel homme politique faut-il être le talibé? Ils bloquent tout avec leur sacrifice, mais faut-il les citer? Quoique ce n'est pas la fin du monde quand on sait que Matam attend toujours l'aide de l'État. Une pensée pieuse pour toutes ces victimes d'inondations. On n'a pas tous la même définition du mauvais temps. Il n'envie rien à ses principaux concurrents que sont la malaria, le choléra et le sida. Il provoque lui aussi diarrhée, fièvre et vomissements. On parle de lui jusqu'à Hollywood, son nom virus Ebola. 700 cas, 300 morts, Sierra Leone et Liberia. C'est la folie à Conakry et la panique au Nigeria. Information de taille, 2 Américains seraient tombés malades. Ça c'est bon signe pour le vaccin. Tous ces pays sont les voisins du Sénégal. Même nos parents maliens ne saluent plus n'importe qui. Mais nous ici, on est relax, on boit du thé. Nos gris-gris nous protègent de ce que le blanc a inventé. Ebola est dangereux, protégez-vous. Le gouvernement n'en parle pas, mais vous renseignez-vous. Eau chaude, savon, mangez moins de singes. La soupe de chauve-souris et de gorille, ce n'est pas bien. Sans transition aucune, c'est la crise en Libye. Après les fuites de l'Allemagne, de la France, de la Turquie, de l'Angleterre, des Philippines, les USA aussi détalent. La Tunisie reçoit sans visa le Sénégal. Où sont ceux qui leur avaient promis la liberté en les laissant éliminer tranquillement Kadhafi? En 2011, la Libye était bombardée par l'OTAN. 2014, c'est les rebelles qui font la pluie et le beau temps. C'est la guerre des milices, il n'y a plus de gouvernement. La communauté internationale ferme les yeux pendant ce temps. Combien de morts faut-il? Mais qu'est-ce que l'ONU attend? Ton drapeau n'est pas assez rouge, il n'y a pas assez de sang. Inspection générale d'État, ou le rapport qui met le feu et alimente la vendetta. L'administration Wade a eu droit à 150 pages qui retracent les dépenses à outrance et les partages. Entre le plan Tackle et l'anocie de Karim, la maison du Sénégal et le Fessman de Singeli. À la veille de son procès, on vise le trône du magnifique. Combattons l'illicite, est-ce un procès politique? Depuis 62, des rapports sont publiés. On fait beaucoup de bruit, on fait semblant et on oublie. Souvenez-vous de l'affaire des chantiers de Thiès, un exemple parmi des kilos de rapports qui disparaissent. Le Sénégal est quand même un pays bizarre. On n'a pas un sou en poche mais on sait compter jusqu'au milliard. En tout cas, il fait le bonheur de la presse. Ils ont vraiment vidé les caisses, demain votons tous PDS. Mais ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant. L'information sans chichi, le journal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. 20 octobre 2011 deret la ñu bindee araf yi. Fukki weeru yëngu-yëngu daaneel nguuru xaraf yi. Benghazi, Zouara, Misrata, Libitak ba Sirti Lebda Zawiya ñëpp ne ci jàkk. Call weeru révolution ba dooree woon Tunisie. Yegg si jaxase carte yëpp ñu dëpp simis yi. Xaritu Xadafi yi démb taxawal way fippu yi. France, Angleterre, OTAN bomb tuyi ñetti at wees na léegi Libi no man's land la. Kilifteefu Kalashnikov ay milice yu ñàng la. Congo ak xëccoo fitna bés bu yàlla sàkk. Démocratie ba nasaraan si indi saf na sàpp. Pétrole tax ñuy rayante askan wane cundum ndox muñ naan sax jafe. Ak lekk fajog càngaay ba leen ak seeni bopp ñu des di jooy ak rëccu. Nasaraan si takki bagaasam ma ngay gàddaay. Léegi wàllu wér gi yaram ci Afrique sawu jant. Ebola gi jugu fii sunuy loxo buñ ko bank. Foogoon nañ ñi jeex na waaye ma ngay recommencé. Dem ba dugg yeneen dëkk nag yëf yi gën takarnaase. Junneeg ñetti téeméer yum dal xaaj gi mu faat. Guinée, Libéria, Nigeria, Sierra Leone tiitaange dugg ci nag ndax du luñu sooraale woon. Pajam amul moytu rek mooy li ko xala ubaat. Li ci doy waar nag te tey jii doon coow lu ne léng. Américain yum dal ñu faj leen ba ñu wér péng. Ñuy njott ne vaccin am na dañu ko bëggut a joxe. Am na ñu poñe ba seeni waaw rek la ñuy doxee. Waaw Ndakaaru day tawut du sax peppa stock juin juillet ba août. Bu xaaba yi jógati ci télé yeeg rajo yi guddal sikkim te koppati. Ku nekk sa théorie di wax nit ñi gobee. Biñ ci taamu nag mooy dëkk bi dafa bëri sobee. Ne faaw ñu wàññi caaxaan yi mooy gi ñaante sarxe. Ndax ndox mi wàcc ñu mën am nawet gu barke. politique la ñu tëjee rapport IGE càmbar ak l'enquête ci ñi ñu diriger la xool ndog
dogal yeeg doxalinu nguur geeki ndawam topp koppari askan wi xam ndax yoon a ngi dawam waaye rapport yi nag ban njariñ la ñu amal mel ni at mu jot la woon daaw rek la ñu dellu si di ñu xamal Ablaye Wade Karim Wade si njëli Fesman mu ni maa ba gré à gré ndax loolu lu bees lam ndax xam sab jàngoro njariñ la mooy jóg ca faj ko waaye rapport boo xam ne at mu ne rek ñu naj ko def ko arme politique di xuuxalaateeg na paate démarché opposant su bañee rek nga attaqué journal rappel la woon xibaar yu wóor te leer monsieur sceptique monsieur Keyti xibaar yu wóor te clair dox daje ci ayu bés xibaar yu wóor te leer filig booba ñu ngi taataani xibaar yu wóor te clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu clair